رمضان سيوديك إندل نؤي يك يسيا. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokki jullit yi mbokk yi topp chaîne bi di Da'wa TV fépp fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru koor borom bi subhaanahu wa taala wàcce ci téeréem bu màgg bu tedd bi nu am mbégte di ci ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne moom lañ tàmbali ci jotaay bu njëkk ba dëppee jotaay bi turi alquran ak ay melokaanam ci biir alquran ci jotaay bu njëkk bi nu waxtaane woon ànd ceeg Sëñ Khadim Ndiaye Rachid hafidahullahu taala tur wi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala tuddee téeréem bi muy alquran muy tur wi nga xam ne moom la gën a siiwee Sëñ Khadim dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi ñëwal nu ci tur wi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane tey muy alkitaab bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi yittewoo jataay bi di jataayu turi alquran yi ak i meloom ci biir alquran te seen bii di Da'wa TV di leen ko jottali noo ngi nuyu bokk yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mu defal leen ak nangu defal nu ko itam sëñ Cheikh laaj nga weneenu tur woo xam ne moom itam ci turi alxuraan yi la bokk doon te turu njëkk wee ko gën a siiw waaye moom itam wenn tur demul mu des liñ naan wenn tur demul mu des ndax ñëw na ci alxuraan ñetti téeméer yoon ak fukk ak juróom-ñeent 319 ñëw na ko ci alxuraanul karim kon aw tur la wu yàlla sa borom jox ak jagle dhalika alkitaabu laa royba fii ki njëlbeenug alxuraan rek loolu la yàlla njëkk a junj boo xam ne bu sore sori la ndax muqtada zahir mooy boo tiimee alxuraan da nga naan haadal kitaabu waaye ngir wane ne ab téere la boo xam ne daa yéeg lool tolluwaay bu kawe moo tax borom bi junj ko junj bu sore sori alkitaabu mi ngi tegoo fi'aalun waaye fi'aal la ji yor maanaam maf'uul mi ngi mel ne nga ne libaas fekk daa yor maanaam malbuus kon buñ ne kitaab bi maanaam maktub mi ngi jóge ci kataba yaktubu kitaaban wala kitaabatan mooy luñ bind loo xam ne si dañ ko bind kataba ci baatu arab bi day firi boole jamaa moo tax sax ab lël muy armée bu mag dañ koy wooyee katiba ndax mbooloo mu bari mooy ànd doon katiba li tax ñu wooye ko alkitaabu nag
mooy dafa yemul ci ñu denc ko ci ay dënn waaye dañ koo bind ci ay sutur waaw dañ koo bind ci yañ daan binde bu njëkk wa kaana yuktabu ala lixaafi wa qita'il udumi wal aktaafi jamono jooja moom jumtukaay yiñ koy daan binde léeg-léeg wute na lool ak sun jamono ji aw der woo xam ne si dañ ko dend ba mu ratax ñu mën caa bind xoos ko ba la ca newoon dañ wala xeer yu ratax li xaaf wala sax lu mel ne am mbaggum gëleem nga xam ne dana xaw a yaatu lu mel ne aliwo ci jumtukaay yooyu lañ ko daan bindee mu amoon ay kataba kutaab ñu daan wooye kutaabul waxyi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Ablaye masaana ñëw day woo ñooñu boo ñëwee mu ne la laaya sàngam bi dugal ko ci saar sàngam waaw laaya ji ñëw nii na dugg ci saar sàngam maanaam wax la yamu xeetool yam war a àndal loolu itam da ci doon topp li nga xam ne mooy waxyu loolu moo tax alxuraanul karim ni ko yonent yàlla Muhammad doon sante ña ko doon bind ñu koy dugal ci saar sàngam mu war a ànd ak laaye sàngam noona mooy nam nekkee ca lawhul mahfuz tartib boobu noonu bu dee tartibu nuzul bi moom demewut noonu ndax xam nga dañ naan la iqra moo njëkk a wàcc te booy jàng alxuraan doo njëkk a jàng iqra bindkat yooyu ñu ci siiwoon bokk na ca Ali ibn Abi Talib te bindkat yi la bokkoon Usmaan ibn Affan Seydina Abubakar ci la bokkoon Abu Ayyub al Ansari ba tey Xaalid ibn Zayd ba tey ci la bokkoon ci al ansar ay bindkat yu bari lañu woon ñu di ko bind léegi nag sew-sew bi nekk ci ñu tudde ko alkitab mooy dañoo bëgg a boole ñaar mooy ñu xam ne téere bi dañ koo dajale ci dënni ña yàlla sa borom tànn ci xeet wi inna alayna jamaahu fi sadrika maa warlu ne danaa ko dajale ci sa dënn bi nga xam ne tey da nga koy jàng di ko jàng bam xëy mat lépp nga yëg ne mi ngi ci sa dënn bi ndax mooy lu ñuy wax mokkal ñu mokkal ko fi suduuri ba noppi nekk mahfuzun fi sutur mahfuzun fi suduri wa mahfuzun fi sutur mooy lu ñu bind maanaam am mbind nga xam ne tey jii boo ubbee kaam bi day mën a gis alxuraan ndax li ngay jàng alxuraan la nga xam tey duñu sukkandiku rek mbind moo xam ne àndul ak niñ ko bindee mu dëppoo ak niñ ko mokkale ci ay asanid waaye duñu sukkandiku itam ci ak mokkal goo xam ne mbind mi wéralu ko bul fàtte ne alxuraan dafa am mbindinu boppam boo xam ne moom la ñuy wooyee mushaful imam xane Seydina Usmaan ibn Affan ba muy dajale alxuraan nam ko dajalee bokkul ak ni ko Seydina Abubakar dajalee Abubakar moom daa wax ne lu waay am tam bokk ci alxuraan na ko indi wa baada igmaadi nabi fal ahaq anna aba bakrin bi jamiihi sabaq jamaahu gayra murattibi suwar moom saadi amutoon tartib baada isharatin ilayhi min Omar booba Omar moo ko junñu ne ko faaw ñu dajale ko ndax ñi mokkal ñi ngi faatu ci xare yi ñu dajale lépp mu doon ay jóor yu mag bi Ousmane ñëwee nag dajale gi nga xam ne moom la ko dajale moom dañ koo tartib dañ koo toftale dajale goo xam ne dajale gu yéeme la guy wane ne yàlla la waxoon ne maa wàcce alxuraan waaye maa koy sàmm loola wér na bu baax a baax moo tax ba léegi mbindiinu alxuraan mbindin la moo xam ne saxaaba yi dañ cee juboo maanaam rasmul quraani sunnatun muttabaa mbindiin wi ak njàngin wi lépp dañ caa juboo kon xikma bi nekk ci wala sew-sew bi nekk ci ñu tudde ko alkitaabu du soreek sew-sew ba nekk ci ñu tudde ko alquraanu alquraan nee naa la mooy wax nañ koo dajale kitaab nag day junjaale ne dañ koo bind moo tax alquraan ji li ci gën a bëri ngir mu gën a sax faw nga boole diggante ñaari mokkal gi ci boppam ak
ak bind gi boo gisee nit ko mokkal lool waaye bind ko nga gis ko mokkal ba bind ko ki ko mokkal te bind ko mooy gën a dëgërle ndax ñaar yooyu ñoom ñoo war a ànd kon sëñ Cheikh tur woowu aw tur la woo xam ne ñëw na ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dhikrukum afala taaqiluun borom bi tudde na alquran kitaab tilka ayatul qur'ani wa kitaabin mubin wa innahu la kitaabun aziz kitaabun uxkimat ayatu léeg-léeg mu ubbi ne tilka ayatul kitaabi loolu lépp da koy wax ci alquran kon kitaab dañ koy wax fekk dañ cey jublu alquran dalikal kitaabu nag boo xoolee ñaar moo fa daje mooy li ñu woowe ismu ishara muy dalika muy mubtada alkitab nekk xabaram ba noppi am alif ak laam kon dañoo taarif ñaari juz yëpp ndax ismu ishara min al maarif loolu lu muy tekki mooy kon day mel ne moom rek la yàlla itibaar ndax mboolem téere yee ko jiit woon yëpp la ca newoon borom def ko dajale ci awalam tatihim bayyinatu maa fi suxuwil ula loolu moo tax saa boo xam ne jaam baa ngi koy jàng na xam ne mi ngi jàng téere boo xam ne si téere ko jiitu woon yëpp daa ñëw moom alquran di dëggal musaddiqan lima bayna yaday min alkitaabi waaye da leen a dominé da leen a wa muhayminan alayhi mooy lu woon ca téere yooyee rek mi ngi ci biir alquranul karim moo tax Seydina Omar mos naa yor aw daggidu bokkoon ci téere yooyee sallallahu alayhi wa sallam mer ca lool ne ko Moussa de bu ñëwoon sama ginnaaw rek lay def ñàcc sama ginnaaw kon nag alxuraan waru fee nekk ba noppi ngeen di soxlawoo beneen téere ndax lépp luy taraanga lépp luy aw yiw lépp luy barke rek yàlla ci la ko dajale kon sëñ Cheikh loolu moo tax alxuraan ñu tuddee ko alkitaab. macha allah sëñ Xaadim jërëjëf ci leeral gu yaatu googu gu am solo googu ñaan borom subhanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp kon mbokk yi teg leen foofu seen baaraam ba jotaay bii di ñëw incha allahu taala nu ànd ak yéen ci waneen tur jazakumullahu xayran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh